dal leen ak jàmm ci xibaar lundi 9 octobre mu mel ne rek diggante Ada Fass ak ki nga xamee ne rek mooy Zoss ni ki démb la woon waaye nag lu ci doy waar rek moom moo xew ginnaaw ba nga xamee ne rek combat bi jeex na ñu seetlu rek seen supporter rek ba ñu génnee def ab ful rek jaar ci kaw tali bi lépp lu ñu gis rek daal di koy jël yóbbu boole ci ay agression yu métti rek yoo xamee ne seetlu nañ ne ci Sénégal fii heure bu làmb amee ba tas rek ndaw ñi dañuy daw rek di def ci tali bi benn ful boo xam ne rek lu ñu romb rek danañu ko jël boole ci rek ay agression yu doy waar moom la ñu nemmeeku démb ci diggante Ada Fass ak Zoss ginnaaw ba nga xamee ne rek combat bi daal dina jeex kon yooyu la supporter génn rek yéen leen gis noonu ci kaw tali bi rek lu ñu romb jël rek ku ñu romb rek def la lu ñaaw loolu la ñu nemmeeku kon boog askan bi daal dinañuy sonn lool ci li nga xamee ne rek heure bu làmb amee rek loolee day daal di am rawatina nag ñi nga xamee ne rek ñoom ñoo jege rek arène nationale boobu ñoom rek ñoo ngi wax ne ñoom ñoo gën a sonn ndax heure bu nga xamee ne rek làmb ji jeex na rek ñii di supporter yu bëri kenn du leen mën a téye ndax dañuy def ab fur rek tool ci mbooloo mu bare bare rek di daw lu ñu romb rek jël di dóor ak di agressé di def lu doy waar kon loolu ñu nemee ko dem ci diggante Ada Fass ak Zoss